auzu billahi mina seytaan rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu. di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol sëñ Baye Cheikh moom sëñ Bassirou mu eggaleel ñu ko ci sëriñ Cheikh Abdou moom Cheikh Madal Bassir. nuyoo ba gën a sell nag indaale nuyoo sëriñ Modou Baye Cheikh mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ Modou indaale nuyoo sëriñ Makhtar Cheikh Mor mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ Makhtar indaale nuyoo doomi soxna yi ca Baye Cheikh Gabon jiite ko ak Mor Diagne ak Bassirou Mbaye ak Baye Modou indaale nuyoo sëriñ Saliou Diop man mii di wax ak yéen ca bu nekkal sëñ Bassirou kat ñeent ñi ma fi tudd ñoo tax ñuy wax kër sëñ Bassirou sëriñ Bassirou sëriñ Modou sëriñ Saliou sëriñ Makhtar doomi soxna yi loolu tax ñuy wax kër sëñ Bassirou loolu nag lu yàgg la ci kër gi yàlla na gën a sax di jottali benn nuyoo boo xam ne ci sëriñ Xaadim la jëm loolu moom bala kaa Cheikh Faté wax sax maa koy wax sëriñ bi sa jëwri nii nga xam ne kenn ku ne ci suñuy waajur moo nu digaloon lii ñuy bëgg a wax ku fi nekk ca mag ci kër sëñ Bassirou na ngeen na ko dann kon dana la dann ñoo ngi yeesalaat suñu njëbbal di yeesalaat suñu kóllëre ngir jëmmi sëñ Omar ji ca xam ne sa jëwrin yii nangul na la nangul gu wér keng loo xam ne àdduna sépp teg nañ seen bët nit ku ni tudd rek ñu mën la tax su la yàlla dimbalee nga yor ay rakk yoo xam ne moom dañ laa jox seen bopp jox la làmmiñ yi amuñu lenn xalaat lu dul ndamul kër gi loolu ba nga nekkagul sëñ Bassirou sax loolu moo doon suñu xalaat rawatina bi nga nekkee sëñ Bassirou nekkal fi sëñ Saliou nekkal fi sëñ Modou nekkal fi doomi soxna yi nekkal fi sëñ Makhtar loolu kon wax nag lu mu bari buñ ci jublu lu neex kenn nay doon dëgg rek lu dul ndamul kër gi mën safu ma ak ñi ma ak suñu jëwriñ ji li ko firndeel mooy liggéey bu ma sa indi kër sëñ Bassirou nga seet nag bala soob bala ba ñun dajale nañ àdde yi indi la ko loolu nag damaa yaakaar ne su ak takk amul woon ak nasu bu amul woon fédération bi joxe woon ci ndigal loolu du mën a nekk ndaxte kat duñ ci dara waajur yi ñoo ko fi liggéey bàyyi fi bu wér su borom suturaal la dimbale la nga am ay jëwriñ kenn ku ne yor sa yërey bàyyi ñu ànd loolu lépp jox la ko dénk la ko yàlla na gën a yàgg ci jëf yi tim su borom nangul ñu ko nag sëriñ Xaadim mii ci làmmiñu sëñ Cheikh Abdou Fall laa dégg ay yoon mënu santal ma sëriñ Xaadim même bu ko fàtte woon sax ma fàttali ko waxuma santu sëñ Cheikh Abdou de waaye man sama santu bopp ngir sëñ Saliou mi nu meññ te barkeb sëriñ Omar su nangoon ma jébbalu ci moom barke sëriñ Omar te ku dul sëriñ Omar teguma sama kanam sëriñ Saliou lu ma jur sëriñ Omar laa teg sama kanam kon sëñ Xaadim ñoo ngi lay sant njabootu sëñ Bassirou gépp ñoo ngi lay sant liggéey bii kat nan ci jàpp noppal na sëriñ bi noppal na taalibe yi noppal na kilifa ak sëriñ bi ndaxte kat sëriñ bi am na ku ko supérieur moo koy liggéeyloo moom tim moo nuy liggéeyloo ñun tim ñuy liggéeyloo dongo yi te noonu laa àdduna di doxe de kon nag bu fi ab liggéey amee sëriñ bi bu ne xóob ñu ne ko xóob yaakaar naa ne moom wax dëgg yàlla dañuy sàkku nga gën a ñaanal taalibe yi ñaanal njaboot gi rawatina sa njabootu bopp gi
parce que réeroowul de lépp lu ñu wax kër sëñ Basiru sa njaboot bopp bi xam naa la cee xew lépp wax nañ ma ko ma ne dama dul ab waxkat waaye nag fu dëgg nekk maa nga fa sëriñ bi sa njabootu bopp gi dañ leen di beralu cant da ngaa yilife su leen neexoon xatal ñu seen diggante te loolu amu ci man léeg-léeg ñu wax ak man wax joo xam ne doo ko yëg te génnul liggéeyu kër gi génnul sëriñ Tuubaa génnul sañu man kon dañ leen di beral ak cant nii ñu la ko beral ak cant tim noonu la ko Cheikh Mor bi beral ak cant noonu la ko sëñ Modou beral ak cant kon nag ñoo ngi ñaan ci dooley sëriñ Tuubaa ak sëriñ Omar waaw moom bu ma fàttali ma rek man moom amul problème li Cheikh Abdou mi wax mooy danoo gën a feesalaat yeesalaat suñu jaayante ci sa diggante ci suñu diggante loolu la ma Cheikh Abdou doon fàttali defe naa ci kaw wax ji lënkoon naa ko waaye nag moom lu baax lu mu gën a baax rek yeesal nañ kóllëre gi yeesal nañ njëbbal gi soññaat njaboot gi nag bu ne njaboot gi weesuwul suñu kër yii bu ne njaboot gi taalibe yi nan bàyyi xel ci liggéey bii muy fédération bii fédération bi kat foo fi yaakaare kër sëñ Basiru ak bunt boo ko fi mën a yaakaare te doxoo ci na la leneen doxoo ci li sëñ bi bëgg ak ku mën di doon nag waaw parce que dafa am loo xam ne daf ñoo noppal ñun ñëpp muy fédération bi parce que fédération bi tax ay liggéey am fi motul ñetti weer nangami million sëñ Basiru amu ko woon sëñ Saliou amu ko sëñ Matar amu ko sëñ Modou amu ko kon ñeme naa ma wax loolu te ñoom ñoo liggéey bi waaw kon nan ngoy ci fédération bi te kenn ku ne soññ sa njaboot nag ci fédération bi te du yàq dara ci kër gi nga féete joxe taxut a ñàkk nan ni joxe waaw il faut ñuy joxe taxut a ñàkk waaw nañuy dimbalante tim te yàlla tax tey nëbbante ay bii loolu tim lu am solo la sëriñ bi moom la bëgg moom la ku ñun suñ buntu kër yi moom lañ bëggal njaboot gi bëggal ko suñ bopp yi kon nag yàlla na lu fi dëng na ngeen ma ko jéggal lu fi jub ci baaxu sëriñ bi rek lañ ko tibbee xanaa kon dañuy soññe magal suñu mar gi rek damay waxaat nag comme jotaay yombul te màggal gi moom da leen ni leer na moom léegi ñu ne màggal gi ñëw na rek li daayira bi tënku ne góor nangam jigéen nangam na ci kenn bokk ne bay waaram tan gore tan gore nag ñoo ngi sol lu rafet di lekk lu neex te bu ne daayira bi bu ne nangam nga ne nangam ak ku la mën a jurul génnoo ci koo man di doon na génnoo ci na ñuy teg waaw na ñuy teg loolu moom sañ naa kaa wax mag ñi sañ naa kaa wax gone yi na ñuy teg fédération bi dafa noppal sëriñ bi noppal ñu ñun ñëpp tim te génnul lenn sëñ bi génn ko kon bu ngeen tënkee dara lu ngeen tënk ba ne lii la góor ñi lii la jigéen ñi nan gore ca joxe ko man loolu rek laa amoon ci lu may fàttali te ñaan ci dooley sëriñ Tuubaa ak sëriñ Omar ñu egg fa jàmm ni daaw neexe barke sëriñ Omar déwén moo koy dàq maa la wax loolu